xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu ñëw ci jëmm ji nga xam ni moom moo di Mamadou Ibra Kane nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci réew mi la di réewum Sénégal ndiki démb Ousmane Sonko bi mu defee discours am ba noppi di wax ak li nga xam ni moom moo di askan wi rawatina ñi nga xam ne nag ñoo fare ci parti bi li di parti Pastef les Patriotes Mamadou Ibra Kane dafa def post di xam le ne nag Ousmane Sonko nekkul ne li nga xam ne moom moo di réseau yi ci ngay gouverner loolee di kàddu Mamadou Ibra Kane nekkoon fi journaliste waaye itam nekkaat fi li nga xam ne nag moom moo di politicien nekkaat fi li nga xam ne moom moo di journaliste loolee Mamadou Ibra Kane moo ko yëkkati ku ne xam ne ne Mamadou Ibra Kane demoon na fi ba bàyyi ne wax na ne dafay bàyyi li nga xam ne nag moom moo di métier journalisme génn ci dem dooni li nga xam ne nag moom moo di politicien doxul mu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di métier di wàllum journalisme kon nag lañ cay toftal loolee fàttali la rek mais la ñuy toftal ci mbir mooy Ousmane Sonko ana nit ñi fan la ñu ko xamee maanaam fan la ñu ko ràññee ci réseaux sociaux yi la ñu ko ràññee kon nag bu amee jafe-jafe boo xam ne nag ñenn ci Sénégalais yi ñu ngi koy ngurumee waaye itam di ko jëmee ci gouvernement bi nga xam ne moom moo ko jiite fa mu war a jaar mooy génn ci li nga xam ne moom moo di réseau yi comme nañu ko daan defee waaye itam comme nañu ko xamee woon saa bu problème amee mbaa ñu ko daan fexeel mu mën a génn wax kon nag Mamadou Ibra Kane laaj bii nga xam ne wala sax lii nga xam ne wax na ko amul benn sens Ousmane Sonko fi mu jaar fa la war a jaar kon nag Mamadou Ibra Kane dari kay xanaa da ngaa bokk ci ñi nga xam ne Ousmane Sonko dafay wax ne am na ci ñoo xam ne dañuy buruxlu ci mbir mi kon nag yow bu ma xoolee ba ca biir mel na ne yow bu bëggoo woon ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko génn fay li nga xam ne moom moo di coow li ku ne xam ne ne Ousmane Sonko bu génnee wax patriote yu bari dana wàññi li nga xam ne nag moom moo di seen wax ci mbir yi kon nag mën nañoo jàpp ne Mamadou Ibra Kane wax yi nga xam ne wax na ko amul benn absence Ousmane Sonko fi mu jaar la war a jaar waaye itam li mu def la war a def ndax bu ko deful woon mën naa jur yeneen ak yeneen ñeneen ñi nga xam ne dañuy buruxlu mën a am faneen foo xam ne nag dana fa mën a jaar tas li nga xam ne nag moom moo di parti bi di parti Pastef waaye itam di wax yoo xam ne amul benn njariñ ba tax ñoom patriote yi di fisewu ci seen biir kon nag Ousmane Sonko nii mu def mooy yoon def na li nga xam ne nag moom moo di jëfi kilifa dëgg